amee ki kala nii nga ko blende dégg naa yaa day digg Ndakaaru amee ngeen lu fa demee noonu bàyyi yow foo déggee loolu kan moo day dégg Ndakaaru mënoo bàyyi wax lu la neex bay ngaaka il paraît que wax lu bëri dañu la nokk ñaari yoon duma ñaari yoon nokk national yi métti moo tax nga puubu sa tubéy dem ba ci digg Ndakaaru rek daal di fay day booy nebat soo ma maytuwul dama lay dugal kuul léegi yow mënoo bàyyi wax lu la neex fa la ma waa Akhlou Brick jàppee def ma duma national nokk ñaari yoon ba may dem digg Ndakaaru di fa day yow yaa ko fekkee yow non booy ngaaka bul def loolu bàyyi ma dugal kuul benn mer laa gis mu ne baaba yow yaa day digg Ndakaaru ban mer moo wax loolu ban mer la mer Binta Faye la nee na yaa day digg Ndakaaru xaaral ma wan na ko sax mi ngi nii mer Binta Faye nga ni bu mu jib xaw Baba Njaay moo day digg Ndakaaru Baba Njaay yaa day digg Ndakaaru dégguma moom nu mu dee digg Ndakaaru Baba Njaay yaa day digg Ndakaaru donc prut wala prat nan la dee digg Ndakaaru Baba Njaay yaa day digg Ndakaaru moo tax ñëpp ñu ne yow yaa day digg Ndakaaru ñëpp a ngi koy wéy naan Baba yaa day digg Ndakaaru ñëpp a koy wax ay saay ma dama jaaxle sax nee da ngaa puub sa tubéy ñii nee nañ ay ñebe nga lekk ñii nee nañ ay doomu màdd nga lekk ñii naan ay doomu xar nga génnee ñii nee da ngaa puub sa tubéy ñii nee da ngaa lekk ngurbaan te di si gën a garaaw sa gars yi nee na lay dóor nga dóor quoi bi ngay dugg studio moo tax da ngay puub sa tubéy rek du man maa ko wax de waa Akhlou Brick ñoo ko wax non il est temps nag ma duggaat studio quoi waa Akhlou Brick nag teeral nañ surtout booy aar ak booy Deyza dañoo réew quoi man foog ma dem gisi ci Père Matar Gueye Jamra parce que lii mënu ma ko digérer quoi non lii c'est trop ba ci Mame Ndiaye Savon sax mu ngi ciy dugg ak ñoom booy Mami Kabara surtout booy Mame Ndiaye Savon dafa ëppal quoi non booy ngaaka bul def loolu man conseil ma la nga dem gisi ci Père Matar Gueye Jamra de nee na moom fu mu la fekk xoolal da lay dëbb naax te kuuru rof la lay génne parce que yow lay wër nee na yaa commencé affaire bi bu fa dem de amee grave quoi wax nga dëgg Père Matar Gueye mu ngi may wër quoi il faut que ma préparé waat duggaat studio quoi mais xoolal bàyyi soo ma gisalee ñoom Akhlou Brick nee nañ ngaaka mu ngi leen di wër quoi waaw ciwul bàyyi su ma gisee aar ak Deyza naa ko tegal waaye ma bàyyi la nga continuer sa chemin kon léegi